asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu leen ziar bu baax di kontaan ci ñëwaat tey fii incha allah di leen ni séddoo ak yéen secret bi nga xam ne maa leen ko tiggoon waxoon naa leen ne leen fii ba une semaine dama leen jox secret yaakaar naa ne tey ñu ngi si 6e jour suba incha allahu taala bu neexee yàlla suñu borom moo ñu fu dese pour ñu jox leen set yëpp mu mat. boo ko defee ñu continuer di leen jox secret yu jëm ci wàllu protection wàllu ouverture maanaam ubbeekaay kaaraange dégg nga leneen yeneen daal yoo xam ne yu jëriñ doomu aadama ndax loolu moo ñu fi teg dañoo am ay objectif yoo xam ne dañ koo teg pour dimbalante ak yéen dégg nga su ko yàlla dogalee rek ñu am wér di am jàmm salaam danañ ko fi def incha allah ñi nga xam ne nag ñu ngi ñuy woote di ñu wax lu ne si mbir yi nga xam ne ñu ngi si nekk di yëngatu. ñooñu nag duñ leen wax dara ndaxte dañ leen comprendre rek dañ leen di comprendre ndaxte ñu si ëpp xam naa ne ay sëriñ leen rek te man daanaka soo xoolee lépp loo xam ne lu injuste la rek lépp loo xam ne si nii tey ay wàllu caaxaan la man du ma ko encouragé ndax tey ji bu fekkee da ngaa jël sa temps nga ne yow da ngaa bëgg a def sa bopp ñaankat di ñaanal nit ñi da nga war a jubal dégg nga da nga war a dimbale nit ñi ndaxte da ngay gis ko am gis ko amut. nga gis koo xam ne day ñëw ak jaaxle même boo ko mënta kii sax nga dalal ko loolu mooy doomu aadama mais bul di jël toujours di jiital xaalis am na fi ñoo xam ne loolu la ñuy def boo ñëwee nag di def sa mbir yi nii di dimbale nit ñi ñu taxaw ne loolu du fi amee loolu sama yoon nekku si xam daal leen moo xam naa ko incha allahu taala lépp lu ma xam ne jëriñ dinaa ko indi fii ñi nga xam ne lu baax nag moo leen tax a jug alhamdulilah fay la alhamd ñi nga xamante ne lu bon la leen tax a jug ñooñ moom man waxaalu ma leen ndax damaa ñaan yàlla ne képp kuy jëfandikoo fii secret bi may joxe si lu neex yàlla yal na yàlla faj ko ku si jublu leneen nag yàlla bu ko yàlla faj waaw ku si jublu nag ay yàq maramu nitam wala di def nangam mënuñ fay nekk nag comme ni ma koy faral di waxee naan ñun duñ joxe lii ndaxte nit ñi nangam su boobaa kenn du mën a jëriñu waaw fii ku fi dee ak sa bàmmeel man dama koy di ko waxaat nekkuma fi otuma fi ay xarit yoo xamante ni nii dañuy nekk yow seen intérêt bopp déedéet am na ñoo xam ne lay woo da ngay xam ne ñii ay sëriñ leen waaw affaire de war leen ko joxe nangam lii nii nangam déedéet ndaxte te nit ki tey da nga war a jéem a di jëriñ sa bopp di jëriñ nit ñi loolu moo am solo mais nekk fii di nax nit ñi di lekk seen xaalis man ñi ma xam dëgg-dëgg fii nii dama woo xam neen ma. man dama am beneen activité boo xam ne man maa ngi si man nekkuma si lii def mu ko am métier dama sëriñ dégg nga taw neen yàlla dogal mu nekk suñ xol ñu koy def nii di joxe ay secret ku ñu woo nag yaakaar ñu si wàllu lii pour ñu dimbale la si luñ xam dinañ waxtaan lu si ëpp dañuy bàyyi nit ki mu seet li nga xam ne am na ko mu wax ko ne man kat am naa nangam ñu seet ñu koy dimbalee dégg nga loo xam ne du gaañu duñ ko si gaañ te itam nekkoo yàlla mun ngaa def mu sotti mun ngaa def mu ñàkk sotti. waaye bu sottiwul nga jël nit ki di waxtaan ak moom di dolli nga defaraatal ko yàlla dina dem ba nangu la nga koy defal mais nag mbir mi xaalis la rek jël xaalis nit ñi lekk ba suur toog waaw yow kay mbir mi dana sotti fekk dara du sotti loolu moom ku ma si bañ dana ma si bañ ku ma si saaga dina ma si saaga te ñi may wax loolu yëpp ay sëriñ leen xam naa leen ñi si wooti wala ñuy commentaire ñëpp di wax ñooñu la rek waaw mais ñu baax ñi daal ñooñu tax a jóg. incha allah tey danaa la ñëw jublu leen secret bi ma leen bëgg a indil incha allah muy li ngeen gis seen écran yi xawaatim bi ni ngeen koy bindee summa ilayna turjaun ay dama takuna yaati bikum illaa jamian ngeen rëdd xaatim bi ak allah yi bind foofu noonu soo paree si digg bi da ngay def turu nit ki ak turu yaayam nga lem ko ba mu dëgër nga takk ko foo xam ne mu ngelaw lu ñëwee dina ko ëpp muy naaw. léegi nag bu defee ngay wirde lii ay nama takuna yaati bikum illaahu jamian wala nga def ay nama takuna yaati bikum nga def laahu summa ilayna turjauna nga def ko 2485 wirde lay nekk wirde bi 10 jours lay nekk 10 jours yoo xam ne da ngay wirde ay nama takuna yaati bikum nga teg si allahu summa ilayna turjauna 2485 nga ñaan li nga xam ne moom nga bëgg sa diggante ak nit kooku ndaxte wax naa leen ko yow sa tur du si bokk si carré bi ngeen ni xam ne moom ngeen bind dégg nga rëdd ko noonu def ayaat yi
muy anama takunu ayaati bikum nga def allahu summa ilayna turjauna bi bayta xaal bi si digg bi ngeen def turu nit ki ak turu yaayam kese yow sa tur di si bokk soo paree na nga lem kayit gi ba mu baax nga takk ko foo xam ne bu ngelaw lu ñëwee dégg nga da koy ëpp. mën naa nekk si balcon, mën naa nekk si jardin, mën naa nekk si genre yi demee noonu daal. su ko defee na ngay wirda aynama takunu ayaati bikum allahu summa ilayna turjaun nga def ko 2485. su ko defee incha allahu rabbi bu soobee yàlla dana def li nga bëgg si loolu. kon maa ngi yem fii di leen jox dig daje ba suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.